فاز الذين حافظوا على صيام شهر أغلق باب للإيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه الزاوي النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi sunu mbokk ñu bokk ak daara ji di daara Nuuru Daarayni ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare ku ci nekk di ko jox wàccuwaay gamu yelloo di jël suñu nuyu ak suñu ziyaar di ko jiital ci jëwriñ yu baax yu tedd yu ñu bokk ak liggéey bi fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbalu weeru koor comme niñ koy baaxoo bis bu ne. tey ñu fas yéene ijjantu ci xasiida gu am njëriñ rawatina it njëriñ wi nga xam ne sëriñ bi da ko yaatal ci képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu di woor weeru koor di sàmm àq yi ci war ñu gën koo xam ci xasiida faaza allazina xaafazu ala siyam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam. mi ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. basarallahu tabaraka wa taala zuwarra naazimi haasihi alqasidati wa gayrahum min almuminina walmuminaati maan. kon ci tarjumaanu qasida gi mu ñuy xamal ni sunu boroom subhaanahu wa taala bégal na ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ziyaare aji way xasiida gi ak keneen kudul ñoom ci waay gëm ñu góor ñi ak waay gëm ñu jigéen ñi. kon xasiida gi suñu boroom daf koy bégale mbooloo mi nga xam ne ñoo ñëwoon ziyaare sëriñ bi ci bisu weeru koor fii sëhri ramadaani aami alsasin. kon lii da ko gën a firndeel mi ngi ko taalif ci bisu weeru koor aama alsasin mu tolloog 1331 ci gàddaay gi. faaza allazina xaafazu ala siyam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam. ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di woor weeru koor di sàmm àq yi ci war ñooñee kat texe nañ. weeru koor weeru ñu barkeel la nekkit weer woo xam ne sunu boroom def na ci tëj buntu ayib yi. yaraw na afdalal futuuri fil qubuur wa fil qiyaamati minal mu'nil kabir. ñooñee di góorgóorlu di woor weeru koor di sàmm àq yi ci war danañu gis seen gën gi ndogu ci seen biir bàmmeel. yawmal qiyaam danañ gis seen xéewal muy xéewal goo xam ne mu ngi bàyyikoo ci suñu boroom muy aji woomal di aji màgg. shahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadaana bi ridaahul qaaimin. ñooñee di góorgóorlu di woor weeru koor di sàmm àq yi ci war ak di ko sellal sunu boroom mu ngi leen di séedeel ngërëmam ak it di taxawe guddi yi ci ay nawaafil ci ay salaatu ala nabi. kon ñooñu it sunu boroom mu ngi leen di séedeel ngërëmam te it liñ ci jàngee rek mooy jàmbi lu mu war a sàkku mooy ngërëmal borom bi. kon ñun ñi nga xamante ne suñu boroom mu ñuy defal tawfiix ñuy fekkee weeru koor ak di ko wor nañ góorgóorlu di sàmm àq yi ci war ak mbooleem lu baax li weer wi àndal ñu ci profito ndax ñu mën a am ngërëmal yàlla te bokk yi ci ñi nga xamante ne sëriñ bi ñoom lay misaal ci xasida gi.
ibaatuhum indal ilahi waafira naalul muna fi darajatil axira seenug may mu ngi bàyyi ko fa yàlla nekkit ay may yu yaatu seenug mébét sunu boroom defal na leen ko ay xéewal yoo xam ni ay daraja la ci bisu àllaaxira rudda li gayrihim azabu naari bi gayri dirhamin wala dinaari mbugalum safara dana leen sori jëm ci keneen ku dul ñoom te loolee kat duñ ko jëndee dërëm duñ ko jëndee dinaar kon sunu boroom daf leen a soril mbugalum safara duñ ko jëndee dërëm ak dinaar rafaahum bi ramadana rafiu nafaahum bi salawaati nafiu sunu boroom mi nga xam ne aji yëkkati ko ab daraja la jariñ na leen ci weeru koor moom mi nga xam ne ba tey aji jariñ na leen ci ay salawaat yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci weeru koor maddalahum munan nufuusil baaqi zul aradina sab'i watti baaqi may na leen li nga xam ne bakkanu doomu aadama dana ko mébét yàlla mi nga xam ne ku fiy des la moom mu taalif juróom-ñaari asamaan sàkkiit juróom-ñaari suuf moom sunu boroom may na leen li nga xam ne bakkanu doomu aadama dana ko mébét nekkit albaax yi ku fiy des bind it juróom-ñaari asamaan bind juróom-ñaari suuf diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxu ana assawmi bimtinaani seenuk teraanga fa àjjana mu ngi bàyyi ko ci suñu borom bi nga xam ne ku fi des la mu nekki teraanga goo xam ne dana far coonoy koor kon suñu borom dana leen teral teraanga gu rëy ci àjjana mooy ñi nga xam ne ñuy góorgóorlu di woor weeru koor di sàmm ak yi ci war teraanga goo xam ne dana far coonoy woor ajurul lazi ma indahu la yanfadu ajrun kabirun maxtaraahu nafadu xéewaluk suñu boroom mi nga xam ne du jeex ba faw di xéewal gu màgg nekkit xéewal goo xam ne ak gaar du ko jeexal nafon siyaami sëhri fi daarayni yak fii kumul aarayni wan naarayni njëriñal woor weeru koor ci ñaari kër yi muy àdduna ak alaaxira ñoom ñooñee kat suñu borom da leen cee fegal gàccee àdduna ak alaaxira ak safaray àdduna ak alaaxira ñoom ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di woor weeru koor ak di ko sellal abattumullahu karimal akrama bi xayri sahrin qad yaquudul karama jaamu nañ seen borom muy borom mi nga xam ne ku tedd la di aji terale waaye loolee kat ñu ngi ko defee ci gën gi weer muy weeru koor nekkit weer woo xam ne sunu borom dana ci wommat ay xéewal moom mi nga xam ne aji tedd la kon góorgóorlu nañ jaamu seen borom ci weeru koor ndax lépp loo xam ne day mbaaxub weeru koor te it ñu war cee profité ñun jaam ñi ñoom dañ cee góorgóorlu ilaa siwaakum tantaxi niiraanu yawmal qiyaamati kasal xusraanu faral na leen moom suñu boroom mbugalum safara dana jëm ci keneen ku dul ñoom bisu yawmal xiyaamit ni ki noonee lépp loo xam ne dafa xeetoo ak perte doomu aadama ñoom du leen dal kon yooyu yëpp suñu borom da leen koo dàqal ñoom ñuy góorgóorlu di woor weeru koor ak di ko sàmm malaktumun nufuusa fi nahaari yanxu li xayrikum
zawuntihaari moom nañu seenu bakkan ci diggu bëccëgu weeru koor di sàmm àq yi ci war ñooñee kat sunu boroom faral na leen waaye gëdd yi képp koo xam ne da ngay gëdd ak di soññe ñu mel noone suñu boroom da leen koo sorile abwaaba jannatin na'imin futixat li saa'imina wa jami'un fatahat buntu jannatu naim sunu boroom def na ko ibbil ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di woor weeru koor mboolem buntu àjjana yi suñu boroom def na leen ko ubbil lakum ladal futuuri wal liqaa'i yaa xawmi furxataani birtiqaa'i ñoom kat sunu boroom daf leen a jagleel ñaari mbégte yoo xam ne danañ daje ak mbégte yooyee mbégte bu ci njëkk danañ dajeek moom ci seen waxtuk dog mbégte ñaareel bi sunu boroom dana ci yëkkati seeni maqaama ak seeni daraja sa ta'lamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ajuran la yarim xam leen ni kat seen boroom buur bu tedd la muy yàlla te ay xéewal yu yaatu la yoo xam ne du jeex ba faw kon lu fi nekk rek mooy góorgóorlu ci lu baax ñu mën a am ci xéewal yooyee sakartumullah ala sahri siyam sa tadxuluuna al jannata duuna iyam sant leen seen boroom ci weeru koor ndax kat sunu boroom def na leen tàbbal àjjana ci lu dul benn ayib moo tax mu ne sant leen seen boroom ci weeru koor ndax yéen ñi nga xam ne yéenay góorgóorlu di woor weeru koor di sàmm àq yi ci war ay salaatu ala nabi ay nawaafil mbooleem lu baax ngeen di ko def suñu boroom def na leen tàbbil àjjana kon xasida gi fii la yam liñ ciy jàngee rek mooy gën a góorgóorluwaat ci mbooleem ay àq yoo xam ne dañ ko warloog suñu boroom ci weeru koor ñu di ko sàmm ak it di ko sellal ndax ñu mën a bokk it ci ñi nga xam ne sëriñ bi mu ngi leen di wax seeni ngëneel ci góorgóorlu gu ñuy góorgóorlu ci weeru koor ak di ko sàmm kon xasida gi li ma loon doon wax ci njëlbeen gi rek sëriñ bi daf koo bigale ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ziyaare ko ci weeru koor kon ñooñee la ko suñu borom bégale ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ziyaare sëriñ bi loolu nag mu ngi tolloo woon ami alsasin ci at 1331 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñu ngi tëbaat ci kàddu yu baax lépp loo xam ne wax nañ ko bu jaaree yoon ñu sante ko borom bi bu amee njuumte ñu xam ne jàmm moo matut wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamina فاز الذين فازوا على